Le champion Mama Adjamber Koko 72 kele mu ngi noonu ndeysaan ànd ak ki nga xamante ne ndeysaan moom mooy si kambay bi ñoo ñooy waa Business Production Issa Thiaw ak Grand Souley vraiment ñu ngi toog gaa ngi dugg si stade bi vraiment journée bu mag bi tey la ñoo ñooy waa Business Production acca Kati kokoy Kati Junior ndeysaan oh Kati ngok waaw waaw kokoy Kati waaw ñoo ñooy waa Musna ñoo yor lamb ji ndeysaan Koko war a bëre ndeysaan le combat spécial ndeysaan Fils de George a ngi noonu ndeysaan si ginnaawam ànd ak moom journée Business Production waaw gaa ngi noonu ndeysaan ànd ak seen mbër mi oh kokoy Kosar Kosar ngok boy waay wala boog dara du sedd men champion baa ngi noonu ndeysaan champion yaa ngi si kawam indi sa boy bi waaw lamu rek a ndam a jabandi dégg la a jabandi ndeysaan yaakaar naa gars yi xam nañ ko ci lambu amul li mu deful ci lambu ndeysaan niveau de mondial a jàmbar a jàmbar Dundu Gis a jàmbar koy grand wi ndeysaan grand Serigne yaakaar naa kay xam nañ ko léegi ci lambu dara du seen ndeysaan jaajëf ko koy grand ñool ndeysaan lambu jangi Kër Songo lambu jangi Kër Songo waa Kër Songo nangu nañ lambu ji waaw waaw kokoy Dundu Gis ndeysaan Dundu Gis a ngongu ndeysaan di perewu parewu
Kairé bu Samel ndeysaan aca Kairé ngoogu Kairé bu Samel ndeysaan oh waaw waaw koy kati ndeysaan mu ngi waajal waaw waaw Gandigal ah kokoy Gandigal ndeysaan moom mooy waaja bëre nii Gandigal bu Ngunjaan Joor ndeysaan sumeeku na ànd ak mbokkam yi kokoy Caat bu Samel oh Caat a ngi noonu ndeysaan Caat bu Samel a ngi nii aca Caat kokoy Caat bu Samel ndeysaan amul benn ragal ndeysaan mu ànd ak xaritam ñi ndeysaan doomi ndeyam yi ñu ngi gis aussi rakku Doubandi Melsa ak Modou Sarr ñoom ñoo ànd ak moom ndeysaan 100% Samel ah xale baa ngi noonu ndeysaan di def ay daagum ndeysaan nee na dañuy daar tout droit la ñuy daan waaw waaw aca Mbay ye mashallah Kairé kokoy Kairé ndeysaan ndeysaan Kati Junior a ngi noonu ndeysaan di def tuusam ah yaakaar naa lii mooy doon tuusu année bi kokoy Kati ndeysaan ay le champion Kati kokoy Kati le champion waaw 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 waay kokoy Kati waay waaw Kati aja Kati aja Kati waaw waaw
Présentation drapeau Modou Gningue mouvement Teranga. Waaw diggante Kosar ak ki nga xamante ne moom mooy Dundu Gis Business Production moom moo teg journée bu màgg bi ci stade municipal bu Ngoundiane bi mooy deuxième drapeau bi nga xamante ne ndeysaan waa mouvement Teranga lañ ko tuddee kon ñu bàyyi Biram Gningue waaw koy Ousseynou Mousna Production ndeysaan Mousna Production waaw ànd ak le président Modou Gningue le président mouvement Teranga ànd ak Badi Faye le promoteur waaye tam Sane Ngom ni kilifa la ci ñëw addu si dañu naan Sadio Oumar si la c'est ça wax nañ ko dem mu waxat ko Modou Gningue da nga ànd ak say teranga ñëw di def say teranga ci biir lamb ànd ak ñoom ànd ak Mousna Production mooy ànd ak lamb yëpp mooy ànd ak Business Production Issa nekk leew waaye nag Ousseynou nit ñi daal doon ñoo xam ne amul lépp Issa ñuy def ci lamb lu dul dañuy laaj saa bu ñu laajtee dañuy dox lii kon seen i jërëjëf gis nañ dem xel bii mu war a def stade ba tey ñu ñëw xam ne kii mu lamb ñoo ngi félicité mention spéciale à tout le monde capitaine Daouda ci drapeau la ñu doon bëri léegi def lu daaw ak xaram yi doon guddi ak coono bu doon la baaxoo tool am lamb ci ko kii man daa waru ni bu la ñu ci ay daaw day jox kañam waaye monsieur Modou Gningue au clair da ngay tit lamb leen leen ko jox kañam président Issa loo wax ñaari baat la xam nga ne ci biir ko mag
ça. mouvement Teranga di nit koo xamante ne bu mu ne Amadou may def sama waay dama la moo tax ndax moo dafa nekk nit koo xamante ne nit fonk nit la bëgg na nit joxe respect kon respect tey mënul woon ñàkk peut-être c'est pas la première fois ci deuxième édition première édition ndax bu première édition bi daaw deuxième bi ñëw te troisième bi nekk ma quatrième bi kon fépp fii ci mante dëgg ci dëgg la am rek moo doon si gënaaw moo si ñu bàyyi teg ñu ko mos a bàyyi moo doon ñu ziar ko kanam mu gën a nekk. macha allah. asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum waa ahlu lamb ak presse bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital si ñoom ñi nga xam ne ñoom laa bokkal bés bi di nuyu le promoteur Issa ñi nga xam ne moo tëgg combat bi dara jaanañu drapeau di nuyu bu baax Ousseynou Ousmane production di nuyu sama nijaay Alaaji Sañox moom ma ko koy ñaan ak le capitaine Daouda Tine ñu am rek te teewaat fii ni ko defaloon démb muy bés boo xam ne Issa daaw de ko def première édition mu amoon tuuti cat waaye ren moom damay naan félicitation Issa lii dal na xel pour gàttal rek ñu ngi ñaan mbëri ñu boole ko ci fair play que le meilleur gagne di jaajëfal waa Ousmane production di jaajëfal sama nijaay Saño ak le maire Mbaye Sarr yaakaar naa bokkoon nañ daaw bés bi di jaajëfal bu baax rek ku dëkk mu yaan di féliciter sécurité bi parce que depuis démb gis nañ ni ñu taxawee stade bi di remercier encore une fois presse bi ak waa CNG yëpp yàlla na leen taxaw di remercier amateurs yi ku nekk fa nga toog nga supporté kenn bañ a xuloo kenn bañ a xeex waa mouvement Teranga ñëwoon ñenn ñi nag xat-xatum journée bi tey moo tax mbaa di fay ñëw na représenté la ñoom ñëpp moom ñu tam ginnaaw suba mouvement Teranga la joxaat bésam boobu jagle ko ci yéen di dégg ngeen jëf wasalaam. Acha Faye production. non lambu baaji amul de. dem na Ardo boy li ñu waxante woon noonu lañ def Sarr am na avertissement aca Doundou Guiss arbitre bi soufflé waat na Sarr Doundou Guiss ñu ngi la watoo Sarr Doundou Guiss lamb metti na
Moussa dem na Ardo kooku le médecin Aliou ndeysaan Masha Allah arbitre bi leer na ndeysaan Yaro sumeeku na ndeysaan di waajal ndeysaan kooku Yaro waaw waaw ndeysaan nanga waaw ca Yaro ak ka doon champion Masha Allah ndeysaan Osar mu ngi fayeeku mu gis ndeysaan Boko dan ndeysaan Caatu Bambara demb le champion Georges Bouss a ngi noonu ndeysaan ci barrière yi
Boy Doundou Guiss loo yëg loo yëg loo yëg da am ni mu demee rek nu mu demee nu mu demee Doundou Guiss aca Doundou Guiss Doundou nu mu demee nu mu demee teelu ma xam ni daw du gaaw a kay mbarakis ndeysaan teeloo xam ne da am ni mu demee rek moo tax booy yem ma ndeysaan duma seen morom waaye doo seen morom da am ni mu waxoon nag lan la waxoon am na jaan bu ndaw bu waxoon ne waaw ku daan waa mus na waaw moom moo lay fayu moo lay fayu ndeysaan waa mbus naa kon waaw yaa fayul waa Ngunjaan bu ndaw bi na ñëw jaan bu ndaw bi na ñëw ndeysaan ndeysaan Grand Ndiol Fama yaram yi tàng nañ waaw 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 lamb jangi Kër Songo lamb jangi Kër Songo lamb jangi Kër Songo waaw waaw lamb janga Kër Songo ma ne leen lamb janga Kër Songo 72 kilo moo ko jël mu ngi jóge ca mus naa ndeysaan moo koy drapeau daw na ndeysaan kokoy Serigne ndeysaan Serigne Ngong ndeysaan mara bu am jom ngeen bàyyi ko xel ma ne leen lamb jàng Kër Songo ndeysaan waaw waaw ah nit aaj ma suba la war a bëre a jàmbër ewaay ey lii mooy lan barki Serigne Touba seen yaram a tàng kookoy Koreas numéro 2 le champion kii nag sama gaay war naa am combat Koreas champion bu mag la Koreas presque boy yi dañ lay daw boy bu ñëw ma xar ko bagage waaw boy ya boy ko man doole ñoom dañu daw waaw dañ lay daw de loolu moom leer na moom aja aja waaw waaw aja Koreas yee gaay jël leen ko bu fekkee ñeme nga rek jël leen ko c'est un champion ñoom dañu daw rek ndeysaan na ko boy yi jël ndeysaan lii mbégte la gaay yi dañoo kontaan barki Serigne Touba waaw waaw lamb jàng Kër Songo grand bi looy wax si loolu lamb jàng Kër Songo waaw waaw ndeysaan waaw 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 ndeysaan waaw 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 ñu jàppale leen waaw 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 ñu jàppale ko ndeysaan macha allah jaajëf waaw am na solo ndeysaan macha allah incha allah am na solo gaa yaa ngi noonu nag les stars acca les VIP kookoy sung bu reefan ndeysaan muy sama naataango may politique ni moom muy candidat ci élection yi di ñëw man itam ma nekk candidat mais teewul ñu tase bokk ndey ak baay joxante loxo di wax population Ngoundiane ba politique bi comme lamb bi dañuy tase ci benn ngoon bëre kii daan ku yàlla may victoire ñu xam ne moom la yàlla may victoire mais ñu xam ne ñoo bokk ndey waaw lépp Ngoundiane bi lay des waaw inshallah image bi lañ bëgg a jaay waa Ngoundiane yàlla nañ ko jëndal jërë ngeen jëf merci beaucoup merci drapeau bi yàlla na la jig merci ci am contentement bu baax a baax waaw ndaxte Modou moom gis naa li muy liggéey ci biir càngaay rawatina Ngoundiane bu baax a baax suñu grand bu baax billaay même bu dul lii sax moom daf ñu defal tranga billaay ñu si kenn léegul bari Seydou Ibrahima Fall waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw Modou lay waxat di ko encourager rek di ko féliciter
di ko encouragé mu gën a góorgóorlu di encouragé adversaire am waaye nag di encouragé sama mbër muy Kati Junior Kati moom vraiment xam nañ mooy mbëru ñëpp mooy mbëru monsieur le maire Mbaye Sarr mooy mbëru askan wi dañuy ree rek jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. waaw présentation grand combat bi si diggante Yaroba bu Touba Toul ak Boylo bu Ngoundiane Business Production moom moo tëgg combat bi ñu tuddee ko aussi le grand politicien responsable Mbaye Sarr moom mi nga xamante ne moom moo nekk ak aussi moo di ñingo bu mouvement Teranga am na lu mu tëb ci suuf waaye Yaroba nee na da koy duma Yaroba nee na dama koy duma ndeysaan yëkkati na ay supporter am xale bàyyi noonu muy waree ca Touba Toul di jiili muy tong muy noonu ki nga xamante ni mooy Boylo ana Boylo Yaroba ak Boylo Yaroba nee na dama koy duma mu ngi wajax nee na dama koy duma ndeysaan ñu ngi fii ci stade municipal bu Ngoundiane Boylo ngi noonu yëkkati na ay supporteram Yaroba ngi noonu di daw di ñëw diggante Yaroba ak Boylo muy noonu di dox di dem ci Boylo di dem ci grand combat bi grand combat de la soirée ñu ngi fi ci stade municipal bu Ngoundiane diggante Boylo ak Yaroba bu waree Touba Toul Boylo ak Yaroba ay ngi waaj a suuf la diggante Boylo ak Yaroba ndeysaan xale yi neexoon nañ dañoo tolloo doole Yaroba ak Boylo diggante Yaroba ak Boylo Yaroba am na lu muy dee arbitre bi ndeysaan Yaroba ak Boylo wax na ak ñoom ba pare nee nañ ndax pare nañ laaj nañ leen nee na pare nañ Boylo ak Yaroba arbitre soufflé la ñu ngi leewatoo diggante Boylo ak Yaroba ñu ngi leewatoo Boylo ak Yaroba ñu ngi leewatoo Boylo ak Yaroba ñu ngi leewatoo Boylo ak Yaroba ñu ngi leewatoo
ndeysaan Boylo moo ñu féete ndajjoor Yaroba féete ñu jamoon waaye Yaroba muy tallal loxo bi rek jàkkaarloog Boylo tamit mu ngi aj barde yi jiital tànk gauche Yaroba jiital tànk ndeyjoor ñu ngi leewatoo kenn ku nekk a ngi déglu sa morom ba xam lu muy ne Boylo mépp na waaye Yaroba changé na position bi ñu ngi leewatoo Boylo Yaroba ñu ngi demee wet ndeysaan diggante Boylo ak Yaroba ñu ngi demee wet Boylo ak Yaroba Yaroba ngi topp Boylo waaye Boylo moom lañ jàkkaarloo Yaroba moo ñu féete gannaaw ñu ngi leewatoo kurpeñ jogagul ñoom ñu ngi leewatoo kurpeñ jogagul diggante Boylo ak Yaroba ñu ngi leewatoo Boylo ak Yaroba ñu ngi leewatoo ndeysaan Yaroba Modu fay lamba ibu kataga jolo mena debetele interview.